yéen a ngi déglu Jafala FM 91.9 xibaar yi ci Jafala FM. Jafala FM 91.9. juróomi waxtu moo jot studio Zeyda Fatoumata Zahra Ibrahima Niass waxtu boobu moom moo jot ci marché central bu Kaolack dal leen ak jàmm ci xibaar yi. la ca gën a fës di procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi nga xam ne ca suba ba tey ñu ngi ci sëgg donte kii di Ousmane Sonko teewul ay avocat am ñi ngi def seen kéemtulaay kattan ngir ñu renvoyer bi le audience Adji Sarr mi mu ko seqale juge bi jot na koo déglu ci mbir yi ba jamono ji ñuy àddoo audience bi mi ngi wéy foofa ca tribunal bu Ndakaaru kii di Ousmane Sonko gis ñu ko moom nag dafa xamle woon ni dootul wuy ji benn yoon waaye tamit mu yëkkatiwaat ay kàddu xamle ne ni sart yi nga xamante ni teg na ko bu fekkee ni sàmmonte nañu ak moom dina daal di dem foofu mbaxane doone benn tax nag askan bi ku nekk daal di ci yëkkati kaddu ci kaddu yooyu nga xamante ni kii di Ousmane Sonko daal di na koy wax. lakk-lakk moom moo amoon ca marché central bu Kaolack niki démb bi ñetti waxtu jotee ñu nemmeeku fa nag yàqu-yàqu bu takku ci wàllu alal toll ci juróom-ñaar fukki million ak genn wàll ak ñaari nit yoo xamante ni ñàkk nañ ci am nañ ci ay gaañu-gaañu borom kenkaayeri bi moo xamle li ni mel lii moo gën a fës li ci topp di xibaaru biti réew yi soxna mi Thiam dina fi jaar tàggat yaram ak coach Abdoulaye Diack ñu daal di ndar keppe ak li ëttu yéenekaay xëy fësal yaatal geeg faram fàcc gi léegi-léegi gannaaw bàkk bi. Aline Gueye ci kaddu gi feggoog Amadou Diallo ci machine bi kaddu gi di bàyyeekoo fii ci studio Zeyda Fatoumata Zahra Ibrahima Niass comme ni ma leen ko junjee woon ca njëlbeen ga procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñi ngi ci sëgg sa suba ba tey foofa ca tribunal bu Ndakaaru donte ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko teewul ay avocat am ñi ngi def seen kéemtulaay kattan ngir ñu renvoyer bii le audience ki nga xam ni moom moo di Adji Sarr juge bi jot na koo déglu ci mbir yi ba jamono ji ñuy àddoo audience ba ma ngay wéy foofa ca tribunal bu Ndakaaru ba tey ci boobule procès Ousmane Sonko lankoon ni du wuy ji yoon gannaaw gi mu dikkaat di xamle ni bu fekkee condition yi nga xamante ni teg na ko matale nañu ko dina daal di wuy ji ci boobile procès tax askan bi ku ne ak ni mu gisee gis-gisu askan bi ci reportage bu Nafissatou Guèye yi. njiital Pastef bii di Ousmane Sonko yëkkati woon ay kàddu ni pour mu wuy ji ca boobule procès dox ci digganteem ak Adji Sarr il faut rek lépp yemb mu di sécurité bu mat sëkk te kenn rek du ko xàllal fa muy jaar askan bi nag am nañ ci ab gis ñoom suñu mën a débloqué kaaraange bu toll ci ay 1000 personnes yóbbu leen ci làmb ji pour kaaraange la mais benn nit nag su fekkente ni dafay wuy ji procès kon mën nañ ko mën a aar ba kenn du am accès ci moom ba mën koo def dara te loolu nag ñoom la su fekkee dafa bëgg a wuy ji nañ ko aar tegal ko disposition bu am doole bu am solo nga xam ne su boobaa dina mën a wuy ji mais nag li fi xew yëpp xew fi toj nañ fi otom forcé nañ ko génnee ko mais loolu pour lan la ci ñàkk kaaraange la wala boog ñoom dafa am luñ jublu ci Sonko procès bi nag bu fekkee dañ ko jox convocation mu bëgg a wuy ji Sonko bañu la wuy ji te mais nañ ko tegal kaaraange bu wóor mu wóor wuy ji. Assane Faye feelu ko tey dànkaafu kii di Ousmane Sonko ngir rek mu dem wuy ji ndax rek dafa am kàddu ci biir réew mi. nit la koo xam ne suñu borom dafa am lu mu def si moom te jamono toll na foo xam ne tamit li mu wax benn sens dinaa ko nangul tuuti mais aussi tamit na bàyyi xel ne moom dafa am kàddu na jéem a xool ñi topp si ginnaaw mu wax leen day wuy ji parce que comme moom nee na deful te defoo ki deful na bëgg lu jub dem wuy ji si ay conditions yu leer nañ mu dem wax dem delluwaat këram bu fekkee dëgg la waaw man daal loolu laa gën a gis ni ay dinaa dem ak du ma dem ak nañ condition nag nii moom waaw jàmm daal nañ ko sàkku si yoon bi daal ñu xam ne jàmm lañ soxla. Mambay moom di sàkku rek jàmm ci biir réew mi ndax moo leen yitteel. comme que mbirum yoon la te dafa war a leer gi rek mooy li am solo ci askan wi ci ak ñëpp te comme que moom dem na ba district wax loolu kon na nguur gi fexe ba loolu mu wax ñu sàmmal ko bañ a salfaañee ak yàlla fam ndax comme que réew mi justice lañ wax te ñoom ñaar ñoo ko séq maanaam jàpp naa ne mbir mi sax mënoon naa ba yegg si fii ndax loolu noonu yàgg na ci réew mi ay nit daana yàgg rafetal ay nit ñu àttalante yoonu kenn du ci nekk kon bu dalee Ousmane Sonko ak Adji Sarr tool demee nii loolu dañuy jaaxal ñun jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci Kaolack ak nu man demee rek réew mi moom jàmm rek moo fi xaj te comme que moom nangu naa wuy ji ci yoon nañ ko bàyyi. donte ay kàddoom yi mu yëkkati woon ne dootul wuy ji justice bu Sénégal mujjee na ko soppi moom leader Pastef bi di xamle ni dana dem waaye il faut sécurité bu mat sëkk am fa tax sax kenn du ko sàkkal moom fa muy jaar waaye askan bi gis ni lu war la donte sax am na ñenn ci di xamle ni dafa war a dem wuy ji ak lu mu manti doon. ba tey ci projet boobile la ñuy desandi fii ci Medina Baye ak taxawaay biñ ci am ki nga xam te ni moom
moo di Baye Mbaye Niass daal di ci yëkkati ay kàddu ba tey ci micro bu Nafissatou Guèye. dañoo gis ne am nañu ko bëgg a faagaagal njëkkee ci ku mel ni président de la république Macky Sall ak ay ñoñam ndax bu ñu xoolee jamono ji li ñuy tudd ci ay procès moo xam diffamation wala moo xam projet Sweet Beauté man dama leen sant ndax dafa mel ni ñun état bu Sénégal mooy suñu directeur de campagne lu waral loolu mooy lan mooy gis nañ na saa su nekk bu président Ousmane Sonko waree jóg pour dem def nemmeeku seeti sénégalais yi te bañ na ko seeti boobu du sax pour dem pour campagne waaye dem pour saafuwante moo tax ñu tuddee ko nemmeeku tour or buñ taxawalee loolu dinañ gis ñu teg ay gàllankoor loolu nag ñun patriotes yi dañoo gis ne loolu dafa war a jeex ndax fi ñu toll tey ci Sénégal 9 mois de élection ba léegi mënaguñoo confirmer xam ñen ñoo war a dem élection ak ñen ñoo war ta dem mu nekk loo xam ne gàcce la ci Sénégal te gàcce googu kenn teguñu ko ku dóot ku ñu wax yaakaar naa Ibou Ndafa sax lañ ko wax jaratu sañu tudd turam nan wax Ibou Ndafa di ñëwaat di wax li nga xam ne moom la suñuy mbokk waa Casamance def mu nekk signe bu am solo ndax loolu mooy patriotisme mooy bëgg sa réew waaye tamit protéger ki nga xam ne mooy sa leader muy président Ousmane Sonko loolu moom la ñu oo mbooleem koo xam ne yaa ngi biir Sénégal nga am courage boobu am taxawaay boobu ci nekkat président Ousmane Sonko lépp lum leen jaral ñun ëppal nañu ko. Jafala FM. ñaari nit ñoo am ay gaañu ci lakk gi nga xamante ni amoon na fële ca marché central bu Kaolack niki démb bi ñetti waxtu jotee ak yàqu-yàqu yu tar ci wàllu alal. sapeur pompier yi tamit am ci taxawaay bu mucc ayib jëmale ko ci nu mu def ba fay lakk googe bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu ki nga xamante ni moom moo di capitaine Niane Ngom daal dina koy béjj ci micro bu Babacar Sarr. dañu alerté 15h50 dañoo jël suñu moyen fourgon yu doy daal di ñëw lu ñu fekk benn feu de magasin bi lu mu yoroon ay produits ay matériaux de construction xarañte di nga xam ne matériel bi ñu ànd ak personnel bi ñu àndaale bi ñëwee rapidement lañ fay lakk bi gis ngeen ne amul fenn fu mu mën a jaar ci marché suñ ko xayma andi na ñaari fourgon ak benn extincteur donc muy ñetti oto yoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey fay lakk andi na ñaari véhicule d'intervention léger li ngeen di wax 4x4 andi nañ ambulance alors ambulance boobu sax moo ñu permettre ñi nga xam ne dañoo am lakk-lakk ci biir kii bi ñu yóbbu leen hôpital ñaari nit la ñu woon alors ñu envoyé évacuer leen ak benn ambulance waaw lakk-lakk métti nag métti wul kooku médecin ba moo ci gis nañ ne daal lakk nañ jël nañ leen niñ leen war a jëlee yóbbu leen hôpital 15h50 la ñu woo 15h55 fekk nañu egg si fii te soo gisee sax kii lu ndaw loolu c'est parce que Kaolack nag circulation bi neexul naturellement xam nga marché yi pour nga accéder day métti fi ñu war a jaar su fekkee dañ faa lal mais pour nga jàll day métti donc il faut que nit ñi aussi ñu continuer leen sensibiliser pour que alors ñuy moytu di lal fi nga xam ne fa la pompier yi war a jaar pour dem aari doomi aadama amoon na beaucoup de produits donc de telle sorte que voilà day métti soo koy fay produits yooyu suñuy tàkk saxaas yi day naqare nooy mais heureusement que vraiment biñ ñëwee ut nañ pexe ba gën a gaaw pour daal di fay lakk boobu. ba tey ci boobile lakk la ñuy desandi ak lakk sabab di ay soudeur métallique yoo xamante ni ñoom ñoo amoon lu ñu fa doon defar looloo daal di déclenché tàkk-tàkk ba lu toll ci juróom-ñaar fukki millions ak genn wàll daal di fay yàqu ki ko xamle moom moo di borom kenkaayeri bi ci di Ibrahima Diop ci micro bu ba tey Babacar Sarr. dañ doon defar suñu dépôt bi si ginnaaw nii après par la suite mu am ñu jékki-jékki rek dégg explosion. mu am ay boy yu nekkoon ci biir nag doon suude mais yàlla def na ci tawfeex ñëpp génn nañ dem nañ hôpital daal pour ñu seet leen mais daal xanaa ay dégâts matériels rek lañ ci constaté wax dëgg yàlla aux environs de 2 heures de temps ay côté 3 heures yooyu noonu sapeur yi moom wax dëgg yàlla gaaw nañ ñëw mën nañ ne aussi ñun xama comme duñ xam dañuy jékki-jékki dégg explosion rek duñ xam carrément léegi bu fekkente ne sapeur yi pare nañ buñ ko xoolee rek ñoom lu ñuy wax ñu xam ne loolu la mais dañ doon suude benn grillage bu nekk fii boo xam ne dañ doon yokkaat liggéey bi rek doon suude benn grillage bu ndaw ñu doon yokkaat support bi donc xam nga il faut que mu am poste bu ñëw poste bu ndaw ñu branché woon ko ci prise bi ci biir dépôt bi ubbi dépôt bi nag di soudé bon su ma ko évaluer yàqu-yàqu yi normalement war na mot ay aux environs de 75 millions parce que benn dépôt la waaw suñu dépôt bi nii divers en quincaillerie am na lu bari si biiram vraiment Senelec aussi biñ leen waxee endroit bi gaaw nañ ñëw macha allah daal lépp jaar na ci yoon wax dëgg yàlla. Jafla FM baatu askan wi juróom-ñeent fukk ak benn yu tombal juróom-ñeent.
bay suñu waar ci wàll wi di mouvement bu bees boo xamante ni kii di Zeyda Roqe Niass moom moo ko daal di teg di ci woo jigéen ñëpp moom it mi ngi xamle ni ñi nga xamante ni moom la politique bu Kaolack di doxee rafetlu ko moom tamit mu fas yéene ci def yeneen jéego boobu leen ndaje suñu ndaw Aminata Niass moom moo ñu fa teewaloon. mouvement bay suñu waar nekk fii ci Kaolack doon janool ak taskatu xibaar yi ngir bëgg a soppi politique bu salte bu nekk Kaolack waral njiit li di Zeyda Roqe Niass di ñu gën a xamale lu waraloon seen jotaay bi. li waral jotaay bi tey mooy dañuy lancer suñu mouvement mi ngi tudd bay suñu waar nag li tax mu tudd benn affaire la moo ci gën a am solo muy Kaolack ni muy demee ndax dañoo gis ne Kaolack dafa tardé dañoo gis ne Kaolack amul benn changement dëkk yëpp dem nañ bàyyi ko dëkk yëpp avancé na ba mu des Kaolack li waral loolu nag mooy dafa am façon politique bu fi am boo xamante ni doomi Kaolack ñoo war a xeex ba façon politique boobu jógee fi. ba tey Zeyda Roqe di dikkaat di wax ne jafe-jafe bu nekk Kaolack jot nañu àndoo ngir mu jóge fii ndax politique Kaolack dafa mel ni luy bëgg a yàqu. te intérêt personnel ki koy def lay jëriñ waaye du jëriñ askan bi ba tax na jafe-jafe bi nekk Kaolack kenn du jógee fenn ñëw na def ñu koy defaral doomi Kaolack ñoo ko mën a def ñu ànd nekk benn ñu booloo nekk benn ndax ñun depuis ay mois ñu ngi def porte à porte ci askan bi di waxtaan ak ñoom mais li ñuy expliquer dafa nekk loo xamante ni dafa métti ci xol parce que ñoom dem nañ ba bëgguñ sax turi politique. laata muy jeexal ay kàddoom mi ngi sàkku jàmm mën a dellusiwaat ci réew mi. Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar maa ngi woote jàmm di ko wax waa Sénégal ndax lépp ci jàmm la xaj kenn ku nekk war ngaa bàyyi xel ci sa réew kenn ku nekk am nga responsabilité ci sa réew moo tax nañ seetaat seen bopp bu baax a baax te xam ne réew bi buñ ko jéemee yàq tamit ñun ñëpp ci bokk yem kon nag nañ fexee góorgóorlu ba nga xamante ni jàmm dana dellusiwaat Sénégal. Juwaan bu Medina Baye mouvement bay suñu waax doon janoon ak taskatu xibaar yi ngir fësal seen taxawaay bu ñu nar a amal Kaolack waaye itam jafe-jafe politique bu Kaolack di dund waral ñuy sàkku sa askan bi ngir jàmm mën a dellusiwaat ci réew mi. groupe Banque de Dakar soppi nañu ko def ko Banque Africa li waral soppite yooyu noonu nag moom mooy daj di am na yeneen dëkk yoo xamante ni dañ cee bokk léegi yamatul kese ci biir réew mi di Sénégal Mali Côte d'Ivoire ak Guinée sabab nag yooyu la soppite bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yi nga xamante ni kii di njiit ba di Malay Sey daal di na koy xamle ci micro bu Ami Thiam. li tax ñu soppi ko mooy ba ñuy door dafa amoon ay investisseurs yu ne ñoom seen attachement pour l'Afrique tax na ñu bëgg def un groupe financier fort en Afrique mais fu ñu koy tàmbalee mooy fii ci Sénégal parce que gis nañ ni Sénégal am na stabilité te am na dynamisme économique ak positionnement boo xam ne bu jàkkaarloog Europe ak États-Unis bu leen permettre ñu mën a tàmbalee fii Dakar ñu wut tur ñu gis ni turu banque mag yi yëpp ci capital lañ démarré Banco Santander Banque de Paris Banque Citibank et cetera ñu ne pourquoi pas ñu jël fii Banque de Dakar BDK foofu la jóge ñu tàmbali nag ci BDK après ñaareelu banque bi nga xam ne moom la ñu tijji dañu dem Abidjan tijji ko initialement ca njalbeen dafa waroon nekk Banque d'Abidjan Banque de Dakar mais on s'est rendu compte que Banque de Dakar à Abidjan ça peut ne pas sonner voilà les autorités nous ont dit mais Banque de Dakar Banque d'Abidjan Banque de Dakar ñu ne non léegi nañ ko def Banque d'Abidjan léegi bi ñu ko defee Banque d'Abidjan xam nga suñu groupe déjà Banque de Dakar BDK mais il faut pas confondre les gens ont toujours confondu BDK la Banque de Dakar ak le groupe BDK le groupe qui coiffe l'ensemble des filiales moo tax nag ñu ne léegi lan moo lié filiales yooyu yëpp yi nga xam ne Afrique lañ nekk mooy l'Afrique l'attachement à l'Afrique ñu moo tax ñu tuddee ko groupe Africa maintenant qui va réunir l'ensemble des filiales qui sont implantées en Afrique loolu moo indi changement te comme commencé nañ aussi tàmbali nañ aussi am expérience parce que banque bi ñu njëkk a implanté fii mi ngi tàmbali ay activités am 2015 mais ñoom investisseurs yi ñi ngi tàmbali wër Afrique 2013 donc ça fait 10 ans ñu ne jot na léegi ñu jël li nga xam ne moo boole réew yooyu yëpp muy Africa moo tax ñu def banque d'Afrique. xibaar yi bitim réew.
yegsi nañu ci xibaaru biti réew yi ak soxna Ami Thiam. Ami maa lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax Alioune Guèye ziar la ziar auditeurs yi auditrices ñuy bàyyi xel. xibaaru biti réew yi dañ koy dooree ak Pakistan ak juróom-benn doomu aadama yoo xam te ni ñàkk nañu seen bakkan ci ab song goo xamante ni armée bi moom moo ko defoon. ma ngoog ni nga ko waxee noonu la am juróom-benni membre yu personnel bu sécurité la bu site bu prospection pétrolière ak gazière ca Pakistan ñoom ñooñee nag bokkoon ci ab compagnie boo xam ne compagnie hongroise la ñoom ñëpp la ñu daal di faat ñu ñàkk seen bakkan ci guddik altine jàpp talaata waaye itam jàpp leen ne lu ëpp fukk ci ay doomi aadama yu yoroon ay armes ñoom ñoo ñëw daal di dal seeni kaw bu ñu sukkandikoo ci police locale bi dëggal xibaar bu ni mel jàpp leen ne itam lu ëpp juróom fukk ci ay combattant ñoom la ñu attaqué dal ci seenu kaw altine ci ngoon mu wéy jàppante yooyee ba minuit ci ab site boo xamante ni nag groupe énergétique hongrois ba tey ñoom ñoo ko moom mu nekk jafe-jafe boo xam ne ñu ngi koy dund ca province ba ëttu tasukaay xibaar bi di AFP ñoo ko xamle nee nañ ñu sukkandikoo ci chef bu police locale bi di Asif Bahadur. réewum Chine ak jéye jëfa di ab bateau boo xamante ni moom moo suux di bateau nappkat ca géej ga ñuy xamle ni kenn muccul ci boobu la jéye. ma ngoog amul kenn koo xam ne mucc na ci naufrage boobee nga xam am na ca océan Indien bi ab bateau la bateau pêche chinois boo xamante ni fukki fan ak juróom benn ci weeru mai ci la jéye joojee amoon jàpp leen ne bateau ba yeboon nañ ci lu toll fukk ak juróom-ñaari chinois fukk ak juróom-ñaari indonésien ak juróomi membre d'équipage boo xam ne ña nga ca woon jàpp leen ne ñoom ñooñee ñëpp la ñu xam leen dañoo ñàkk seen bakkan ndax amul kenn ku ci mucc ñu sukkandikoo ci enquête préliminaire bi nga xam ne gouvernement chinois bi daal dinañu koy fësal tey ji ci talaata ji jàpp leen ne ba tey analyse yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci boobule naufrage ci bateau bi jamono ji nee nañ ab accident lañ ko mën a tuddee structure yoo xam ne sëgg nañ ca liggéey ba waaye itam ay opération de plongée yoo xam ne ñoo ngi koy amal ca espace bu ni mel waaye ba jamono ji amul kenn koo xam ne gis nañ ko ci mu ñàkk bakkanam ay xibaar la yoo xam ne daal dinañu koy fësal lu soxal rek li nga xam ne moo di enquête préliminaire bi te kilifa yi navire boobee daal di koy fësal ba tey bu ñu sukkandikoo ci ministère bi yor wàllum transport. ay cong yu ñu nemmeeku ci Belgorod nga xamante ni ay attaque drone la foofu nga xamante ni moom moo di ca Russie ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy def li ni mel di ay anti Poutine. région bu Belgorod ni nga ko waxee ca Russie foofee ay attaque lañ fa daal di viser attaque yoo xam ne drone lañ koy amal ci guddik ñaar fukki fan ak ñaar jàpp ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai ginnaaw li nga xam ne ay combattant la ñu jàpp ne ñoom ñooñee ñu ngi ca sëgg waaye itam ñiy fësal seenu ko njàq rek titaan gi ñu am bu ñu sukkandikoo ci porte parole bi jàpp leen ne ba tey ca diwaan bu Moscou lu ni mel la ñu fa nemmeeku combattant yooyee ay combattant armé la yoo xam ne ñu nga jógee ca Ukraine ñu jàpp ne lu mu gàtt-gàtt am na juróom-ñetti doomi aadama yu ci ami gaañu-gaañu loolee nag daal di pousse réewum Russie ngir rek ñu décréter ab régime antiterroriste boo xam ne ca zone ba la ñu ko amal attaque yooyee di gën di wéy di gën a am ampleur loolee nag ñu nemmeeku ko ca li nga xam ne moom moo di ndorteelu invasion bu russe ak Ukraine xibaar yoo xam ne ñaari groupe yu combattant yëpp daal dinañu koy fësal ci côté ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa côte yu Ukraine waaye itam ab laaj moom moo daal di samp ndax jéyee ju ni mel dañu koy bàyyi mu wéy am déet kilifa yi dinañ ci jël seeni ay matuwaay mu yemboo képp fi ñu jaare yëkkati jotaayu xibaar yi ca biti réew sant leen gërëm leen mbokk ci déglu bi dig leen dajee ci beneen jotaay. sant ko jaajëfal ko bu baax a baax soxna Ami Thiam léegi xibaaru tàggat yaram. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram mi ak coach Abdoulaye Diack maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Alioune Guèye door xibaaru tàggat yaram mi ak wàllum football coupe du monde U20 niki suba nag la sunu gaynde yi di sóobu ci seen ñaareelu jongante seen diggante ak Israël gaynde yi nag ñoom faaw ñu am ndam niki ëllëg ngir ñu sóobuwaat bu baax a baax ci course bi waaye nag match bi du yomb ndaxte ñii di waa Israël ñoom it seen match bu njëkk dañ ko ñàkkoon ci kanamu ñii di waa Colombie.
Japon nag moom dina laale ak ñii di waa Colombie niki ëllëg lay doon ñoom ñaar nag ku ci gagné yow yaay jiitu ci poule C bi programme tay bi nag nii la tëddee ci poule A bi bu 18h jotee Ouzbékistan moom dina laale ak ñii di waa Nouvelle-Zélande bu 21h jotee Argentine mi dalal Pomé di laale ak ñii di waa Guatemala groupe B bi nag États-Unis moom ak Fidji ñooy laale 18h 21h Équateur di laale ak ñii di waa Slovaquie démb nag benn ci représentant yu Afrique yi di Gambie amal na Afrique ñaareelu ndamam ginnaaw bi mu daanee ñii di waa Honduras ñaari bal ci beneen représentant bu Afrique bii di Tunisie ñoom nag Angleterre ñoo leen daan benn bal ci dara France nag moom ñii di waa Corée du Sud ñoo leen daan ñaari bal ci benn Uruguay moom dafa daan yu métti ñii di waa Irak ñeenti bal ci dara bu loolu weesoo ñu waxtaanee lu ñeel wàllum football ba tey bi lépp yoon nag ca championnat bu Espagne la ñu jëm tey bu 17h30 jotee dinañu amal li nga xamante ni moom moo nekk seen 36e journée Real Sociedad di laale ak ñii di waa Almeria bu 20h jotee Real Valladolid moom dina laale ak ñii di waa FC Barcelone mi nga xam ne moom daal dinay gàddu lii di championnat bi Boulaye Dia moom nag dugal na fukkeelu butam ak juróom-benn ca championnat bu Italie ca Serie A ba niki démb nag ginnaaw seen match bi ñu doon amal ñoom waa Salernitana ak AS Rome dañoo daal di témboo sax ñaar la seen match bi mujjee Boulaye Dia moom nag ñaareelu bii bu Salernitana bi moo ko daal di dugal Empoli ñoom dañoo daal di daan ñii di waa Juventus bu Turin ñeenti bal ci benn ñoom waa Juventus nag du ñu mën a bokk ci Ligue des Champions bii di ñëw ndaxte amuñ ay poñ yu leen ca mën a yeggalee ca Angleterre ñoom foofee Newcastle moom benn poñ bi mu doon yóotu ngir rek mun a bokk ci Ligue des Champions yi di ñëw am na ko niki démb ginnaaw nag bi ñu amalee ab match nul seen diggante ak ñii di waa Leicester City kenn dugalul sa morom dara ñaar fukki at nag ci gannaaw ba léegi ñii di waa Newcastle ñu ngi doon yóotu ngir rek bokk ci lii di Ligue des Champions ren nag lay soo ko antu dinañ ci bokk niki déwén Alioune Gueye lii moo nekkoon li gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jokkoo njël apaax Jafalaay FM li ci yéene kay li ci yéenikaay yi ak Seydina Ousmane Ndiaye. ahlan wa sahlan wa marhaban bikum procès bi war a am tay ci diggante Adji Ousmane ci mbirum bés mi journal bés bi nañu procès double XL la reportage bu yaatu la def ci Ziguinchor Ousmane Sonko blocage bi ndaw ñi defoon buntu këram journal nañu ba tay ji dafa continuer veille yi nekkoon maanaam xaaru ne duñu tëdd ci lal keroog la gën a continuer ba démb ci ngoon gaañaa ngi koy def ngir mu teew tay ji ci kanamu tribunal bi journal bés bi nañu ku la ci wax lu leer rek wóorul lu mën a xew l'info yéenekaay nañu patriote yi ordre de bataille gi ñu tegoon ba tay ji ca la ñu nekk maanaam teg tànk ngir jëm ci xeex résistance gi Ousmane Sonko woote woon ba tey ji ca la ñu nekk li leen naqadi moo di ana lu tax 2021 ba ndégg ni Macky Sall yitteem lépp moo di fexe ba nu mu faagaagale Ousmane Sonko téye ko ci kaso gi mbaa mu téye ko bokk ñoom waa Pastef nag nee nañu Pastef amul plan A amul plan B Ousmane Sonko la ñu teg muy plan A ba Z moom la ñu yaakaar mu doon candidat dina ko doon lu jëm ci bundu xatal gi ñuy teg Ousmane Sonko bu yàgg ba tey journal bi nañu ñoom Pastef les patriotes nee nañu loolee mbir la moo xam ne képp ku nekk ci Sénégal seede nga ko ni ñu koy singale lépp bañ mu bokk tey ji Les Échos yéene kay nañu ci la ñu war a lijjanti mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci mbirum mbës mi xewoon ci Sweet Beauté Ousmane Sonko nag journal Les Échos nañu gis ko tey ji ci tribunal ba xel daju ko ki ñu war a gis di Adji Sarr journal Les Échos yéene kay nañu tey ji la war a nekkati star i njàqare ki ti tànge Les Échos yéene kay nañu ci Ndakaar ak ci Ziguinchor xele ngi koy daj Walf Fadjri yéene kay nañu Sonko Ousmane tey ji ci procès viol bi dafa nar a soofantal justice bu dee ne Ousmane Sonko tey ji ci procès am diggam ak Adji Sarr tribune yéene kay mooy laaj ne bu dee dañu ko relaxé Ousmane Sonko mën nay dund li Sitor Ndour di dund fan yi lii quotidien yéene dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi ñu ne dafa vide le mandat yéene kay mu ngi ñu xamal ne dossier boobee gaañi tënk nañu ko ci ñeent téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci ay kayit yoo xamante ne lépp mbiru Adji Ousmane Ndeye Khady ak seeni témoigné le regard nañu ak lu mën a xew tey ji waa Pastef résistance la ñu wootee comme ni ñu ko yàggee woote maanaam wane seen doole joxe ko ba fu mu yem neex le quotidien yéene kay nañu Sonko tey ji bu ñu moywul day absenté ci procès bi ñu war a amal ca chambre criminelle désobéissance judiciaire gi mu waxoon ca la nekk moom jiital Pastef bu doon ne nar a ñëw journal le quotidien nañu konoon kiti na bu yàgg Ziguinchor te nag démb ba sànq ci ngoon séenuñu ko benn yoon moom Ousmane Sonko mu génn ca buntu këram Sénégal di Ndakaaru boo moytuwul dana delluwaat ca la mu nekkoon l'indépendance nañu moo di xët-xët yi nga xam ne dañu koy nemmeeku saa yu ñu wooye Ousmane Sonko mu jëm ci procès fii ci Ndakaaru sul na direct news nañu waa FDS ñoom tàmbali nañuy baare yoon yi Ousmane Sonko Adji Sarr Sud Quotidien nañu tey ji la Ousmane Sonko di jàkkaarloog destin Pastef donte sax nee nañu résistance la ñu woote enquête yi ne kay nañu stress bu awagul yoonu jeex fi la réew mi nekk suspense ci teewaay Ousmane Sonko ci kanamu chambre criminelle bi maître Ousmane Ngom ne en tout cas lu mën a xew Ousmane Sonko woote tey
diggam ak Adji Sarr ba tey ji jotagul aw convocation li Ousmane Sonko tegoon ni ay conditions enquête yéene kay nañu état bi dafa mel ni nopp yu tëx la jox Ousmane Sonko ànd ak loolu yëpp journal Vox Populi nañu mu di Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye Adji Sarr ñoom ñëpp tey ji ñu ngi leen di xaar ci kanamu juge bi est-ce que Ousmane Sonko dina teew ci kanamu juge bi kenn tànnewu la ci jamono joojee waa forum justiciable ñu ngi sàkku ci juge bi ku ci nekk sa àq ak sa yelleef ci nag wi nañu la ko jox waa BIP ñu joxante woon rendez-vous ca buntu kër Ousmane Sonko gi ci cité kër góor gi journal Source A ni mu ko tuddee moo di beñe dugub bi ñuy dàkkantele Ousmane Sonko njuy na waa BIP am na ñenn ñu waa Source A dajal di leen laaj ñenn xale la ñu nekk ci cité kër góor gi nee nañu am nañu yaakaar ne Ousmane Sonko nekkul cité kër góor gi bu fa nekkoon journaliste yi fay jaaba jonge di leen interroger nu mu leen neexee loolee duñu ko mën a def ni ko noon yoon baare na fépp fatt fépp ba duñu may kenn muy dugg ci biir cité kër góor gi góor sii di Ousmane Sonko laas yéene kay nañu pari risque ca la nekk maanaam teg jeexal mbirum Amy Ndiaye bu ñibbi di Massata ak Mamadou mi personne Amy Ndiaye bu ñibbi ca biir assemblée nationale journal 24 heures yéene kay nañu procès bi ñu waroon a lijjanti seen biir procès boobee dañu ko dàq kii di Barthélémy Dias ca maire bu ville bu Ndakaaru journal lii ko dañu yéene kay nañu conseil municipal ga ñu doon amal ci ville bu Ndakaaru conseil pastefien yi ñooñee dañoo boycotté ndaje mi bu taxutoon conseil yu Benno Bokk Yaakaar bi bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Fall nee na ni ko noon réunion bi dañu koy dàq ba jëmi jamono ndax du am ñu ca toog ana lu tax conseil yu fere ci Pastef gedd ndaje Barthélémy Dias bi sëbla la ko bënn ma nga ca biir lu mën a xew jàpp leen na njiitu réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal l'observateur nañu ci toppandooru politique gu mag ca la ñu nekk mu di waa APR gaañi créé nañu fi benn groupe bu ñu naan F24 ñoom itam ñu toog créé fi benn groupe bu ñu naan S24 gaañi ne jàmm gën troisième mandat ñoom waa APR ñu ne troisième mandat moo gën a wóor Macky Sall njiitu réew mi tëllëg buloom bu saf sàpp boo xamante ne da ko sol gone APR ku ci nekk yaa ngi dem ci jaaykatu tissu yi di dagglu yëre bu bula jox ko téer mu ñawal la ko nga photo wu ci na sàññ boole ko photo njiitu réew Macky Sall di ko def challenge muy wër réew mi sant ko bu baax a baax jaajëfal ko Seydina Ousmane Ndiaye lii moo buural xibaar gi sant leen gërëm leen bu baax a baax ci teewli gi Aline Gueye moo nekkoon ci kàddu gi feggoog Amadou Diallo ci machine bi di gërëm équipe bu rédaction bi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb Nafisatu moo nekkoon ci réalisation bi jaa ngeen jëf